wa maa min daabbatin fil ardi illaa alaa llaahi rizquhaa mooy suñ borom ne binduma nit ak jinne bi dul ñu jaamu ma mooy wamaa bu njëkk ñaareelu wamaa gi mu ne mooy amul mbindeef muy dukkat ci kaw suuf mbindeef mu yàlla sàkk yàlla moo leen garanti seen wërsëg koy ngal la tool yi ngeen dàqi tool yi mbiri àddina yi liggéey bi ngeen topp ba mu dox seen diggante ak yàlla ngal la bàyyi leen ko xam ne lu war ci yéen yàlla dina ko def yàlla jaamu yàlla moo tax yàlla indi leen fi lu ngeen war a jëfandikoo ci wàllu àddina mën ngeen ko jëfandikoo waaye jox leen yàlla li mu moom ba noppi jàpp ko muy kot-kot yi di kot-kot yi ndax sedd ñu ne ko waaw yow Omar alaa taaxusu laka min baytil maalil muslimin kasaan ndax doo jël ci bayti maal bi nekk sa loxo mooy trésor koo xam ne yow yaa ngi yor trésor caabi yi yaa ko yore mooy bayti maal nga liw bay kot-koti ndax amul lu ma jëndee mbàjj gaa yi di ko yedd ne ko waaw yow saa waay trésor mu ngi ci yow caabi yi yaa ko yor bayti maal lu tee nga ibbi jënd ci mbàjj moo fegoo ci sedd bi Omar ne leen la anqusul muslimina min bayti maalihim shay'an lii du ma wàññi pepp tus ci alali jullit ñi ngir fegoo ko sama bopp lii du sama alali jullit la aw ma droit jël ci dërëm ngir lu aju ci sama bëgg-bëgg bopp ñun nañ xool suñu taxawaay ci taxawaayu Omar bii nga xam nu ñu def ak moom ndeysaan moom ku ragaloon yàlla la daana wax ne ab mbaam mu fa xastalu ci penc Medina gii sax ëllëg yàlla dana ma ko laaj mooy dafa Omar ku xamoon responsabilité la masuliya daf ko doon bàyyi xel bu baax moo tax Omar ibn Abdul Aziz moom tam ba tey ñu ne moom bi mu yore trésor dafa ragal yàlla ba dafa mujj daawul nangu di sàkku dara ci àllu jullit ñi pour lu jëm ci këram ne sax moom daana fóot ay yére moom Omar ibn Abdul Aziz taxaw di xaar yére yi fenn ngir mu am yére bu mu sol xawmun iza xasalu siyaaba raaytuhum labisul buyuuta wa zararul abwaaba loolu la waykat bi wax ne am na ci gaa yi yàlla ñoo xam ne Omar ibn Abdul Aziz si jublu bu ñu fóotee seen yére dañuy xaar mu wow ñu dugg ci néeg tëju di xaar yére bu wow ngir ñu am leneen lu ñu sol moo tax ak ni mu dëdd woon àddina bi mu demee ba tollu sukuraatu su dee ñu ne ko waaw yow yaa ngi nii de doon wooteek ragal yàlla bàyyi nga fukki doom ak ñett bàyyi loo leen dara xale yi amuñu ay bien yoo leen bàyyi fukki yi am na ñuy rey seen bopp damay fexe ba sama doom bàyyi leen fi ay bien ma mu ne leen Omar ne leen loolu baax na waaye xañu ma leen seen àq jur naa leen fi ma leen war a juree yar leen ci yarul lislaam xam nañ lu xaram lu dagan xam lu xaram xam li yàlla rëdd na fii ku fi jaar lii lay dal ku ko mooy jaar fee lii lay dal pare naa ci ñoom la ca des nag ëllëg ku jaar fu baax yaag yàlla ku jaar fu bon boo déjee nga dajak yàlla rek jeex na moo tax Sëriñ Tuubaa foofu la tegoon tànkam sëriñ bi mësta soxla sax dara lu jóge ci nitu nguur daf daan wax ne boo demee ci Minanul Baaqil Qadiim Cheikh Mamadou Basir ne sëriñ bi wax na ne talabu shay'i min al xukumati xalilan aw kasiran kal kufri indi nee na sàkku dara ci nitu nguur suñ ko wax de ne nitu nguur ma sàkk ci moom dara may tàllal sama loxo di ko laaj dara nee na mu ngi mel ni kal kufri indi mu ngi mel ni ak weddi yàlla ci man moom jàpp na ne la di weddi yàlla ci moom mooy mu dem di ut ay audience ci nitu nguur di fa sàkku xaalis yeddi li muxnin karimin naafi ani samadin laa di darahimi taati min solaytini gis nga daf ko tasxiiral solaytini bu may am aajo sama ko damay tàllal sama loxo yàlla waaye du ma fekk ñi nga xam ne as nguur lañ yore ma dee tàllal loxo mbokk yi dañu wax ne dara gënta yées nit ku yàlla jox diine boo ma nee ku yàlla jox diine mooy ku yàlla jox xam-xam
nga am alxuraan am xam-xam ngay jaxasoo nitu àddina yi ci jaxasoo woo xam ne teguwul ci dëgg. loolu moo yàq société bi léegi bëri na nitu diina yi jaxasoo nitu àddina yi du pour jariñ leen de du pour wax leen li alxuraan wax du pour wax leen li hadis wax du pour wax leen li nga dina wax ci société bi askan bi lii moo leen war ci ñoom déedéet dañuy jaxasoo nitu àddina yooyu pour lu defar seeni projet. loolu nitu diina ëpp na loolu surtout loolu la fa doon bañ moo tax ba Serigne Mor Anta Sali nelawee ñu defar ko ba denc ko ci dëkkale Serigne Taïba mi ko doon jullee ba mu defee discours lii moo wax boo demee si minun baax yi fekk ko fa sëñ Bassirou ko nettali dafa def discours bu rafet waar nit ñi delloo ci yàlla boo wax ca daanoo daf ne ay na Ahmadou Bamba ok boobu mbooloo maa ngi bëri sëñ baa ngi toog ca ginnaaw ne tekk mu ne ay na Ahmadou Bamba ne ana Mourou Bamba moom noonu lañ ko doon wooyee ñu ne moo ngi nii boobu sëñ bi atam bariwul ñu ne sëñ Taïba ne ko ñëwul jege mu dox tuuti ay teggi ne mayu ko muy jéggi ci mbooloo mi mu dox tuuti ne sëñ Taïba bàyyi ma toog fii loo wax dinaa ko dégg mu ne ko sa waajur nelaw na jébbal nañ ko boroomam mbooloo maa ngi nii ñaanal nañ ko ñëwal ñu ànd ak yow nga dem ca lajjoor nga féete ko fa nga sa waajur féete woon mu féete la fañ féete woon sa waajur jeex na mbooloo mi gunge la sëñ bi nag sëñ bi ne ko li nga wax li nga delloo nit ñi ci yàlla sant naa la ci gërëm naa la ci waaye amaa may sol sama dàll bi di dem ci buurub àddina ngir lan àddina kese loolu de rus naa malaaka yi nekk sama mbagg yi sax di ma xool muy jóg di wuti buuri àddina fi ne ba mbooloo ma jeexee muy dox du gat tuuti ci la ko xaat yi ma jaxatee kala dab ne ko waaw jéngal tuuti topp téere yi baax na dëddu àddina baax na waaye jéngu tuuti ci àddina am loo mën a jekk-jekkalee sa àddina aayut de sëñ bi ne ma tontu ko mooy la arkoon boobu mooy ay alxuraan bi wala tarkunu ilal lazina zalamu fatamassakumu naar moom la ko tontu xaat yi ba mu demee àgg ca kër ga la ko taalifal xasida ci xaaloo li yarkan bi abwaabi salaatini taxus jawahisa tuxni kulla ma xiini fa xud xasbi rabbi waktafaytu bihi walastu raadiya gayral amni wa diin gaa yi ne leen ma jàngal jëm ci buntu buur yi di nga ca am loola doy sëkk ma ne leen yàlla doy na ma te doyloo naa ko ca lu dul xam-xam ak diine gërëm ma ko pour daaneel wax nañ ne am sëriñ bi nekk na ci jàkk ji bis di julli mbooloo mi ñu tuuti moo fa nekkoon mu laaj ba mu julli ba sëlma ana mbooloo mi ñu ne bëj daa sedd ñu bëri xam naa dañoo dem ci tool yi mu génn rëdd ñaari rëdd mooy womaa ñaari womaa la dafa dugg ci biir jàkka ji gaa yi bi ñëwee ñu ne sëñ bi de moo fi bind ñaari womaa yi ñu ne loom luñ ci jublu ñu ne xamul luñ ci jublu ñu dem laaj ko sëriñ bi ñaari womaa yi nga bind loo ci jublu mu ne womaa bu njëkk bi mooy womaa xalaqtul jinna wal insa illa li ya'budun beneen womaa bi mu ne womaa min dabbatin fil ardi illa ala allahi rizquha mooy suñ borom ne bindu ma nit ak jinne dudul ñu jaamu ma mooy womaa bu njëkk bi ñaareel womaa bi mu ne mooy amul mbindeef muy dukkat ci kaw suuf mbindeef mu yàlla sàkk yàlla moo leen garanti seen wërsëg koy ngal la tool yi ngeen dàqi tool yi mbiri àddina yi liggéey bi ngeen topp ba mu dox seen diggante ak yàlla ngal la bàyyi leen ko xam ne lu war ci yéen yàlla dina ko def yàlla jaamu yàlla moo tax yàlla indi leen fi lu ngeen war a jëfandikoo ci wàllu àddina mën ngeen ko jëfandikoo waaye jox leen yàlla li mu moom ko noppi wasalaamu aleykum wa rahmatullah alhamdulillah alladi ja'ala as-salata ra'sa al-ibad wa ashhadu an la ilaha illa allah wahdahu la sharika lah جعلها أفضل القربات وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله وبصر من أدى صلاة لوقتها مع الجماعة بالسعادة والنعيم المقيم والنعيم المقيم وأنذر تاركها والمتهاون بها بالعذاب الأليم اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه والتابعين يا عباد الله قال الله تعالى في القرآن الكريم حافظوا على الصلاة والصلاة الوسطى وقوموا لله قانتين أيها المسلمون الصلاة عماد الدين والنور اليقين ومصدر البر ومبعث خير ورأس القربات وخرة الطاعات ومعل المناجات
ومعدن المصافات وطهر للقلوب من أدناس الذنوب. قال الله تعالى: إن الصلاة تنهى عن الفحشاء والمنكر. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: أرأيتم لو أن نهرا بباب أحدكم يغتسل فيه كل يوم 5 مرات هل يبقى من ضرره شيء؟ قالوا: لا يا رسول الله. قال: فكذلك مثل الصلوات ال5 يمحو الله بهن الخطايا. الصلاة وهي من أجل المصارع الدينية وأعظم المظاهر الإسلامية، وتعبد بها أهل السماوات والأرض. قال عليه الصلاة والسلام: ما افترض الله على خلقه بعد توحيده شيئا أحب إليه من صلاة، ولو كان شيء أحب إليه منها لتعبد بها الملائكة، فمنهم راكع ومنهم ساجد ومنهم قائم ومنهم قائد. فالصلاة قد اختصت بخصائص ليس لخيرها، فهي أول ما فرض الله بعد التوحيد، وهي آخر ما يفقد من الدين، وهي أول ما يسأل عنه عبد من عمله يوم القيامة. ولأن الله فرضها على أمة محمدية في ليلة المباركة من ليلة الأسرى بعبده من فوق 7 سماوات، ولأنها أكثر فروض ذكرا في القرآن الكريم لزيادة الفضل والصرف. ولأن أهل النار إذا سئلوا ما سلككم في السقر قالوا لم نكن من المصلين. قال عليه الصلاة والسلام: إن أول ما يحاسب به المرء يوم القيامة صلاته، فإن صلحت فقد أفلح وأنجح، وإن فسدت فقد خاب وخسر. أعاذنا الله من الخسران. الحمد لله الذي شرع صدور المؤمنين بالمحافظة على أداء الصلاة، وفضل جماعتها على سائر الجماعات. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، أفاد على مسليها أنوار التجليات. وأشهد أن سيدنا محمد عبده ورسوله أفضل العابدين وإمام المخلصين. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه والصائر الصالحين. يا عباد الله، قال الله تعالى: يا أيها الذين آمنوا لا تلهكم أموالكم ولا أولادكم عن ذكر الله، فمن يفعل ذلك فأولئك هم الخاسرون. قال بعض المفسرين: المراد بذكر الله في هذه الآية هي الصلوات ال5، فمن استغل بماله في بيعه وصرائه ومعيشته وأولاده عن ذكر الله في وقتها كان من الخاسرين. وقال صلى الله عليه وسلم: الصلاة عماد الدين، فمن أقامها فقد أقام الدين، ومن هدمها فقد هدم الدين، وكما قال عليه الصلاة والسلام. وقال أيضا: ولا يدين لمن لا صلاة له، إنما موضع الصلاة من الدين كموضع الرأس من الجسد. ولذلك وجب على المسلم أن يحافظ على صلاته، كما قال شيخ الخديم رضي الله عنه في بعض منظوماته: وحافظا على الصلاة إنها خير العبادات فعظم ظهنها، لا تترك الشيطان حتى يلعب بالقلب، لا تمل له فتعتبى، لأنه يطمس نور قلبك
ولظة من نورها يحرمك عليك فيها بإدامة القصوح والزهد في أمور الدنيا والخضوع واعلم بأنها عن الفحصاء والمنكر تنهى بلا خفاء لكن ذا بسبب الخضوع لا بخيره فخص وناء المللا فكن بربك المعين فاستعان وإن بخير استعنت لا تهان وفقنا الله تعالى لمرضاته وجنبنا مناهيه وجعلنا مستقبل حالنا خيرا ممن ماضيه يغفر الله لي ولكم وجميع المسلمين إلى الصلاة